ku yàlla toroxal kenn mënu koo teral bu moytuwul ci toroxtaange lay dee. Lat Diop lii la dal day leçon bu rëy rëy la ci képp koo xam ni mel na ni yow nga xam ni jàpp na ni politique mooy xastaate ak wax lu bon ak sosalaate ak di jéem a jënd ay nit ngir jàpp ne loolu mooy sa doole. man duma la suivre parce que amoo teggin waaye lii la dal séentu woon naa ko ndax xaste ak saaga gi nga dëkkee di ko teg ci kaw deru président Ousmane Sonko te tegoo ko fenn. yaakaar naa ni sax président Ousmane Sonko xàmmeewu la mais lii la yàlla sunu borom def nii mooy toroxtaange dëgg te boo delluwul gannaaw ca kanam rek la jëm mooy toroxtaange gi la dal. xoolal li la yàlla def gis nga mënoon ngaa woo say nit ñii sax duñ say nit ndax ñi président Ousmane Sonko lañ gëm moo nekk seen biir xol nga fay leen xaalis ñëw wax li ngay wax ci sa leader tàggoo ko wax programme am ba mu jeex te xale yi duñ la yuuxoo mais da nga ñëwoon spécial pour toroxal as gor toroxal koo xam ne yàlla sunu borom da koo teral far ba nga amee pas-pas boobu sunu borom toroxal la ci pas-pas bu ñaaw boobu nga am. yàlla tàggat la nga jël sa xaalis jox ko ñoo xam ne ka nga bëgg a toroxal ñooñu daa fees dell ci seen biir xol dañ koo bëgg ba gisantewu ko. ku seetaan vidéo bi dana gis ne bi ngay wax xale yi ñi ngi wax ci suuf naan xaalis du fëgg bunt bu ñëwee da koy dajj. xam nañ ni yow gëmuñ la mais xaalis a leen fi indi mënoon nañoo noppi bu fekkoon yem nga ci li nga war a wax te yaru te am teggin waaye dangaa kasele borno dangaa yàq der moo tax xale yu toroxal la toroxtaange goo xam ne njortu naa ne fii ba 2025 saa soo tëddee da nga gént yuuxu xale yi doon wax ni ñun Sonko rek la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp wallaay ndeysaan Sonko rek la ñuy topp. moytu leen di sëgg ci der su gor joo xam ne yàlla sunu borom da koo teral parce que tooke la da leen di